ginnaaw bi ma leen nuyuwaatee di leen ziar baax di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax ñu nuyu waa kër gi yëpp donc fi ñu commencé mooy que ni lii nga xamante ni Ukraine autorité yu Ukraine yi doon nañ ko laaj ay at actuellement nii mën naa wax ni américains yi autorisé nañ leen pour ñu utiliser muy leen seen missile longue portée yi. am na yenn missile yoo xamante ni war nañ ko envoyé Ukraine pour mu koy utiliser ci biir territoire Russie mu nekk loo xamante ne ni mën na indi jéye ju rëy waaw ndaxte Russie doon na leen ci dànkaafu yàgg na mais Washington New York Times li mu wax mooy que Maison Blanche ñoom fi nu sukkandiku nee na ba utiliser missile longue portée mooy que ni représentant troupe bu Corée du Nord yi biir région de Kursk te ku nekk xam ne région de Kursk waa si Russie la bokk mais nekkul si biir Ukraine te ku nekk xam na ni ñoom américains yi seeni soldats ñoo ngi si biir Ukraine di xeex di jàppale Ukraine waa France seen soldats ñoo ngi si biir c'est-à-dire que OTAN mi ngi seeni soldats ñoo ngi jàppale waa Ukraine mais américains yi ñoom surtout ñoom li ñuy bañ daal mooy que ni keneen ku jàppale Russie mais li am ba am daal mooy que ni actuellement nii ginnaaw bi Joe Biden joxe autorisation boobu ñu bëri ñoo ngi enquêté wu guerre am entre États-Unis ak Russie waaw ndaxte Russie yàgg na leen di leen dànkaafu mais jamono yee passé nag Anthony Blinken doon wax ni bu fekkee ni nord coréen yi li ñuy wax si ñoom dëgg la que ni ñoo ngi Russie ñoom dinañu réponse bu agressive xanaa seen réponse bi nag moom moo nekk nii tey mooy que ni ñu autoriser waa Ukraine yi ñu utiliser missile longue portée yi te ku nekk xam ne ñoom 2 mois rek moom moo leen fi dese ñoom démocrate yi 2 mois moo leen fi dese ndax le 20 janvier si la ñu war a joxe leen ngay Donald Trump man nag lii doon naa ko xalaat ni ginnaaw démocrate yi ñàkk nañu élection yi dinañ jéem a xëpp cere ji suuf dinañ ci jéem a xëpp suuf pour guerre am entre États-Unis ak Russie mais comme déjà vote am na ba pare li si kii yàggatul ba tey bokk na si information yi mooy que ni Emmanuel Macron dafa wax ni moom dàqul pour mook Vladimir Poutine ñu waxtaan téléphone ndaxte mën nañ wax ni ata ngi ni ñoom ñaar déggante wuñu ba tax na comme ni mu demee woon si Lapchor ginnaaw bi Vladimir Poutine dégganteeg Lapchor xanaa Macron laaj nañ ko loolu mu ni moom loolu bañul pour déggante ak Vladimir Poutine si côté maanaam si téléphone jamono yi nag France moom nekk na moom tamit ku nekk xam ne ni France lépp lu ko dal biir Afrique Russie la ba tax na jamono yi moom tamit engagé wu na bu baax a baax si guerre Ukraine bi mi ngi joxe ay avion SAS aussi tamit renforcé na seen soldats yi nekk ay soldats yu nekk côté Roumanie maanaam daf ko fa yóbbu si cadre OTAN waaw mais lu am ba am daal mooy que ni nee na moom daaxul pour waxtaan ak Vladimir Poutine par téléphone. ba tey bokk na si information yi waa groupe STM Info International mooy que ni Lapchor moom premier ministre bu Allemagne ginnaaw bi mu jokkook Russie ginnaaw bi mu jokkoo Vladimir Poutine téléphone waxtaan seen diggante seen ñagas yeeg guerre Ukraine beeg yooyu ginnaaw loolu moom actuellement nii moom nee na la dàqul ka ni si fan yu néew dina déggante waat ak Vladimir Poutine téléphone mi nga xamee nag si sommet G20 bi
mais nag autorisation boobu nga xamante ni États-Unis def na ko ñoom Allemagne dañu lànkoon loolu man naan wax ni Angleterre daal moom moo doon fépp ni da koy autoriser États-Unis weñoon loxoom mais actuellement nii Allemagne ñoom ba léegi dañu lànk autoriser Ukraine muy frapper biir Russie ba léegi nii den ko bañ ba tax na seen élection yi nga xamante nekk na sax am na benn politicien bu wax ni moom bu fekkee ni fal nañ ko li muy def mooy que ni autoriser Ukraine muy utiliser seen missile longue portée aussi tamit missile Taurus bi nga xamante ni Lapsov da ko bañoon envoyé waa Ukraine moom politicien ba wax na ni buñ ñëwee buñ ko falee bu amee majorité maanaam dina autoriser missile boobu ñu yóbbu ko Ukraine. ba tey bokk na ci information yi waa groupe SCM Info International mooy que ni ginnaaw bi ma nuyu MBZ maa ngi lay nuyu bu baax di nuyu Mbaye Babacar di nuyu sëñ Maguette maa ngi lay nuyu bu baax a baax. ginnaaw loolu ñu dem Corée du Nord moom njiitu Pyongyang moom dafa ni Corée du Nord maanaam Corée du Nord Russie ak Russie dafa yokk technologie am maanaam dañuy am soutien wu Russie léegi si pour ñu gën a mën a développer di gën a defar yeneen drone yi nee na Iran aussi tamit jox na ko technologie Russie aussi tamit jàppale na ko si technologie ba tax na moom Kim Jong nee na nanu gën a yokk li ñuy defar si ay drone ba tax na Russie ku nekk xam na ni technologie macha allah ba si Iran sax am na seen drone Shahed yi Russie kii na ko maanaam modifié na ko defar boo xamante ni bu yéeme ba tax na Volodymyr Zelensky si boppam génnoon na di ñaawlu loolu que ni loolu daal dafay indi ay jeexintal si askanu Ukraine yeeg population yeeg yooyu ndax dafay ànd ak poudre bu bëri. ba tey bokk na ci information yi ci groupe SCM Info International mooy que ni États-Unis nee na mi ngi préparé pour benn waxtaan ki wax loolu nag mooy que ni chef de Pentagone Lloyd Austin moom wax na ni seen bëgg-bëgg mooy que ni ñu fournir Ukraine meilleures conditions pour protéger intérêt maanaam si waxtaan bi daal mu nekk loo xamante ni intérêt Ukraine dina si gis boppam si waxtaan bi pour jàmmam aussi tamit nee na moom Austin nee na conflit bi nee na bépp conflit boo gis si waxtaan lay mujjee comme nañ ko yàgg di waxee rek ba tax na moom nee na ñoo ngi préparé Ukraine bien vrai que xam na ni maanaam ñoo ngi leen di jàppale si côté militaire mais aussi tamit si côté diplomatie aussi tamit di leen si jàppale Ukraine. ba tey bokk na si information yu groupe SCM Info International mooy que ni président bu Israël ñu naan que Isaac Herzog moom dafa annulé visite bi nga xamante ni doon na ko def maam conférence climat bi am Azerbaïdjan nee na da ko mujjee annulé ndax li ko waral mooy que ni Turquie dañ leen tere ñoom waa Israël ñuy utiliser seen avion di naaw ci seen kaw jaww nee na ginnaaw bi leen Turquie interdit loolu nag moom ci la annulé volam bi benn journal bu naan Clébur nekk Azerbaïdjan moo am information boobu neen ci benn source boo xamante ni mi ngi bokk ci ministre bi yor wàllu affaires étrangères bu Israël
moom moo ko jox information boobu. ba tey bokk na ci information yi mu nekk mbir moo xamante ni ndeysaan mbir mu daw yaram la entre Bachar al-Assad ak Vladimir Poutine. nee na ginnaaw bi occidentaux yi jàppalee groupe rebelle yi ba agsi buntu palais bu Syrie maa buntu capitale bu Syrie. nee na rebelle yi commencé di feete nee na Paris ak Angleterre ak États-Unis ñoom ñëpp envoyé ay mercenaires pour daaneel capitale bu Syrie di ànd ak rebelle yi. nee mu nekk benn scénario boo xamante ni du dara lenn kese la mooy que ni rey samay entourage moom Bachar al-Assad mooy wax loolu. nee na aussi li ñu bëgg mooy que ni fekkoon li ñu bëggoon mooy que ni fekkoon pale jàpp ma. nee na États-Unis ak ak ñi nga xamante ni ñoo ànd ak moom commencé may di ma chantage. nee na ñoom nee na rebelle bi ñu commencé di dugg capitale bu Damas si la États-Unis ak ay àndandoom commencé may woo di ma chantage moom Bachar al-Assad moom mooy wax. yaakaar ni daal quelques jours moo tee moom pour mu tombe mu daanu mais nee na si la déterminé wu des palais ba fait face ak rebelle yi. nee na si noonu si la jot benn appel si guddi googu. nee na te pourtant jamono yooyu moom kese ne dirigeant yi si àdduna bi yëpp coupé woon contact ak moom ndax lan ragal américain yi ak OTAN kese moom moo taxawoon. mais nee na si guddi googu si la ma Vladimir Poutine woo. nee na benn wax rek la ko wax mooy que ni nanu fexe ba Damas capitale bu Syrie bu mu daanu. si la ko waxee loon ni Damas daal bu mu daanu. nee na benn mot boobu la ko wax aussi tamit ni que actuellement ni samay avion pare nañ pour décoller li ñuy xaar rek mooy que nga jox leen autorisation pour ñuy ñëw. nee na si saa si ma ni que wii jox naa leen autorisation. te instant yooyu gars yi presque duggoon nañ si capitale bi ba nee na ba occidentaux yi ak États-Unis commencé di ko chantage. te nee na buñ ko jàppoon leen rek lañ koy def mooy que def ko ni ñu def Saddam Hussein ak Kadhafi kese lañ koy def. mais ginnaaw yàlla guddi googu nee na ginnaaw yàlla Poutine moom moo ko dimbali ba tey Bachar al-Assad nekk Syrie di jiite Syrie. te aussi tamit Poutine fexe na ba ni ko arab yi isolé woon dem na léegi ba bokk Ligue arabe. moo tax Bachar al-Assad ko war a sant ginnaaw bu mu sante yàlla daal ko war a sant Vladimir Poutine la. ba tey bokk na si information yi mooy que ni Vladimir Zelensky nee na guerre Ukraine bi bëgg nañ mu jeex si weer bi si at mi ñu jëm muy atum 2025. waaye si côté diplomatie bëgg na mu jeex si côté diplomatie. mais nee na Vladimir Poutine moom bëggul guerre bi jeex jàmm daal bëggul moo am ndax moom ku ne xam nañ seytaane la. nee na daal fa mu jéem a jaxase adduna bi ak Vladimir Poutine. nee na Vladimir Poutine moom bëggul jàmm. moom si boppam xam na ni Donald Trump bu yéegee Donald Trump businessman la xam na bu baax que ni Donald Trump bu yéegee day daanu te forcément que nii bu Donald Trump yéegee force dina waxtaan wala mu daanu. te Union européenne mi muy yaakaar Union européenne mënu leen soutenir ba tax ñu àgg fi ñu àgg ndaxte fekkee Donald Trump ba dafa yéeg matériel yu américains yi nekk foofu yëpp ak soldats yu américains yi nekk foofu yëpp ak ñi daan jàppale
ñi daan coordonné guerre bi te ñooñu ñëpp ay américain la ñooñu ñëpp bu fekkee ni Donald Trump def leen fa jëlee mooy daanu bu gaaw bi kon pour mu yombal kii bi daal leen rek la waroon def mooy que ni nangu waxtaan benn yoon de yéex mu gudd daal waaye bu nanguwul léegi tamit dana nangu suba malgré que gars yi ñoo ngi leen doon malgré que États-Unis dirigeants yi xam na ne ay 2 mois moo leen fi dese ñu leen di autoriser ay armes longue porte yooyu yëpp mënul changer guerre bi. ba léegi bokk na ci information yi mooy que ni Volodymyr Zelensky dafa commentaire ci autorisation bi nga xamante ni jox nañ ko ñoom moom waa États-Unis ak Royaume-Uni ak France ñoom ñetti pays yooyu ñoo ko moom la ñu wax ni jox nañ ko autorisation pour muy frapper ci territoire wu Russie missile longue portée yi mais Vladimir Poutine dafa ni tey dégg na média yi di wax ni man autorisation bi nga xamante ni jox nañ leen ko mais pour frapper territoire Russie nee na dóor ko biir Russie maanaam nee na loolu ay wax la mais waxagun ko kat carrément mais nee na da koy dégg noonu rek ñu koy wax mais li mu wax rek mooy que ni ñoom ci seen bopp jotagul seen kàddu pour mu mën a commencer loolu moom xam na ni loolu mënul yóbbu fenn guerre bi moom xam na baax que ni am na nu mën naa wax ni sax boo gisee ni mu waxee ni comme si que daf leen mere ndax délai bi ni mu gàttee 2 mois kese 2 mois mu bëgg ci utiliser missile longue portée bare yàggul te léegi sax est-ce que à 2 mois rek lay tool ndaxte le 20 janvier lay Donald Trump di war a jot lengay mais daal ci gàttal daal nee na moom li mu bëgg a jot mooy que ñoom ci seen bopp ñu wax ko muy dégg mais ni ngi koy dégg rek ci média bi ñu naan autorisé nañu Ukraine missile longue portée mu koy frappe biir Russie. Baye Mor maa ngi lay delloo bëggee bu baax a baax ba tey bokk na ci information journal bii di Reuters dafa déclaré ni première frappe attachement bu États-Unis contre Russie nan ko xaar ci jour yi di ñëw maanaam daal dafa bëgg wax ni comme déjà léegi États-Unis utilisé nañ ko nee ci jour yi di ñëw missile États-Unis bi ñu naan ko attachement moom dinañ ko commencé di frapper biir territoire Russie mais probablement missile bi bokk na ci missile yi nga xamante ni américains yi joxoon nañ ko waa Ukraine ay jamono nag Volodymyr Zelensky doon na wax pour ñu yokkal leen ko liñ leen jot a jox mais ministre de la défense bu kii Lloyd Austin dafa déclaré ni woon missile yi dafa am ñu ci joto commandé maanaam dañ ci am ay clients déjà clients yooyu faaw ñu jox leen ba pare soog a lépp leneen lu ñuy mën a livrer Ukraine ñu livrer leen waaw ba tax na daal nee na actuellement ni missile bi nag mën na daw plus de 306 kilomètres. ba tey bokk na ci information yi neen département bu américain bu yor wàllu défense ñoom bi ñu leen laajee ci autorisation bi nga xam Joe Biden autorisé na waa Ukraine nee na ñoom dañu refuser comment wax maanaam bëgguñu wax ci information boobu bi nga xamante mi ngi circuler mooy que ni li ñu jox autorisation Ukraine pour ñu utiliser seen missile bi ñu naan missile ATACMS li ma fàtte leeral sax mooy que ni bu dee Royaume-Uni ñoom missile Extreme Shadow moom la ñu autorisé mu koy frappé biir Russie bu dee France nag bu dee France moom ili kii la nu mu tuddoo ti Escalade bu dee France moom Escalade seen missile Escalade bi la
mais daal ñu département bi yor wàllu défense bu kii moom dafa dafa bañ commentaire si wax jooju nga xamante ne am na New York Times nag moom moo annoncé loolu. ba tey bokk na si information yi moom Donald Tusk premier ministre bu Pologne dafa ni si semaine yi di ñëw di ngeen jël décision. aussi si appel yi nga xamante ne mi ngi circulé entre Vladimir Poutine ak Lavrov rek ñeneen moom Donald Tusk li mu si wax mooy que ni nee na amul kenn ku mën a arrêté Poutine si ay appel téléphone amul premier ministre bu Pologne moo wax loolu ndaxte attaqué na maanaam attaque bu métti bi Russie attaqué Ukraine fan yii nii moo tax muy wax. en tout cas moom la wax quoi que ni bu fekkoon ni woote par téléphone rek dana tax Russie arrêté li muy def kon ay Russie arrêté na ko bu yàgg ndaxte mi ngi nii jot na ay coup de fil teewul mu fara bu metti bi Ukraine ba tax na nee na daal affaire yi amul kenn mënu ko lijjanti si diplomatie par téléphone nee na daal loolu mënul dimbali Ukraine maanaam appel téléphone nee na mënul dimbali Ukraine. waaw xam naa nag fii laa leen di tàggoo di leen wax ni jàmm ak dama xaw a occupé nii moo tax di leen wax ni jàmm ak jàmm suba ak jàmm incha allah ñu gën a yaatu incha allah.